asalaamaaleykum mbokk yi amaat nañu mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo di leen xamal kat weekend tabaski am nañu ay taw ci gox goxaan yu bëri côté Casamance lu mel ni Tobor Tenduk Balengor ba Ziguinchor am nañ fa cumul bi ci weekend bi yëpp lu mat téeméeri milimètre ak lu tegal foofu am na ay taw gox goxaan yu bëri tam am nañ ko foofu ay taw li gën a fës nag ci xibaaru météo yi mooy niis yi mi ngi fi ba tey mën nañu am ay taw ci bët saalum réew mi am ko ci penku réew mi tàngaay bi tam mi ngi fi ba tey tàngaay boo xam dafay ànd ak guusaay ñu xool nataalu niir ci Afrique sowu jant am nañu ay niir yoo xam ne nañ ko am ci tey ji ci ngoon mën a dugg ci penku réew mi bët saalum réew mi tam nañ fa am ay niir mais li ci gën a fës mooy niir nañ ko am ci Sénégal gi yëpp daanaka même bu amul ay taw tamit asamaan si na lëndëm parce que guusaay bi mi ngi fi ba tey dañuy xool tey ji ci guddi jëm ci ëllëg mooy ay taw la ñuy xaar taw yi ñu ngi koy xaar ci penku réew mi côté Tambacounda Kédougou mën a wàlli ba ci côté Kolda Ziguinchor Sédhiou li ci des lépp tekkaaral la ñu am asamaan su lëndëm la ñu am ak ay niir yoo xam ne dina takku lool ci guddi gi parce que tàngaayu bëccëg guddi gi fi muy gën a tuute mooy côté Ziguinchor Sédhiou ba Kolda mu am ñaar fukki degré ak ñett foofu ndax taw yi nga xam ne amoon nañu fi amoon fan yi moo tax Dakar am ñaar fukki degré juróom-ñaar ñaar fukki degré juróom ñu am ko ci gox goxaan yu bëri ak ñaar fukki degré juróom-benn ñaar fukki degré juróom-ñaar tam ñu am ko ci côté Matam ak Podor ñaar fukki degré juróom-benn boo leen xoolee Dakar ak Matam ñoo gën a tàng ci guddi gi na am ñaar fukki degré juróom-ñaar fi ci des yëpp ay ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré juróom la ñu am ci guddi gi boo leen xoolee tam guusaay mi ngi fi ba tey mais asamaan su niir la ñu am ci digg réew mi ak bët saalum bët gànnaar réew mi ba ci côté sow réew mi bu ñu demee ba ci ëllëg gi nag maanaam talaata la ñuy xool talaata tekkaaral ba tey mi ngi fi am parce que asamaan su niir la ñuy am ay niir yoo xam ne ñu ngi ko joxe par yenn say ak jant bi mais jant bi daanaka du feeñ lu bëri parce que tàngaayu bëccëg bi fi muy gën a tuutee mooy Ndakaaru Thiès ba ci côté Kolda Tambacounda ak Kédougou foofu mu am fanweeri degré rek benn parce que taw yi boo xoolee bàq bi tooy na bu baax donc yëg-yëgu tàngaay bi daal bu weesoo guusaay bi température du jóg bu baax maanaam ay taw nag ñu ngi koy xaar ba tey ci bët saalum réew mi côté Ziguinchor Sédhiou mën a wàlli ba côté Kaolack bu demee ba mën naa topp te géej gi ci suba ci bëccëg gi mais saa si xaw naa tuuti lool côté penk bi tam diggante Tambacounda ak Kédougou xam ñu ngi fay xaar ay taw li ci des yëpp asamaan su niis la ñuy am côté Bakel Matam côté Podor parce que tàngaay fu muy gën a fësee mooy Podor boobu sax mu am fanweeri degré ak juróom-ñeent fanweeri degré ñaar ñu am ko fële ca Ndar fanweeri degré ak benn ñu am ko ci côté Ndakaaru ak Thiès fanweeri degré ak juróom ñu am ko fële ca Louga donc bu ñu ko tënkee tuuti mooy asamaan si dina niis lool dañu am ay taw yi mi ngi gën a am ci côté penku réew mi ak côté bët saalum réew mi parce que penku réew mi nag mën na ko topp ba ci côté Casamance bi mën a wàlli ba ci côté côte bi noonu mais Ndakaaru chance taw yi xaw na faa néew bu baax a baax donc loolu ñu lañ amoon di leen ko jox tey ji leen dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam